bokki Sénégal asalaamualeykum njiitu réew mi jébbal na tey njaalam xalif général des mourides ak bépp taalibe ginnaaw ba sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñaŋ wuy jee boroomam. njiitu réew mi wax na gouvernement bi nañu taxaw ci màggalu Daaru Muxti bi nga xam ne ginnaaw suba ajjuma fukki fan ak ñeent ci weeru février lay am ba lépp loo xam ne ci wàllu organisation la yemb. ci wàllu kopparu réew mi Cour des comptes firndeel na li nga xam ne moom la premier ministre waxoon ci jamono ji ñu weesu ne yorin wu doy waar la ñu yore woon kopparu réew mi ci at yi ñu génn. Cour des comptes wane na caxat-caxatee gi nga xam ni moom la ñu caxat-caxatee alalu réew mi waaye it wane na ni nëbb gi nga xam ni moom la ñu nëbb chiffre yi màndargaal yorinu réew jéggi na dayoo ba lii nga xam ni moom mooy déficit budgétaire ak lii nga xam ni moom mooy taux d'endettement lii màndargaal boru Sénégal jéggi na dayo goo xam ni dal na ci 12,3% pour déficit budgétaire waaye it yegg na ci daanaka téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ak lu ko topp ci wàllu bor. loolu nag wone façon bi nga xam ni moom la ñu yore woon kopparu réew mi. président de la république nee na nanu fexe ba delloosiwaat yorinu kopparu réew mi ci façon bi nga xam ni mooy façon bi mucc ayib. ñaax na premier ministre ne ko surtout ci wàllu comptabilité publique nañu fexe ba ñu sàmmonteeg sart yi nga xam ne moom la comptabilité tëral. ci wàllu dem beeg dikk bi gis nañu ne accident yi ci fan yi ñu génn dafa gën a yokku te président de la république ginnaaw ba mu jaalee njabootu ñi nga xam ni ñoo ci ñàkk seeni bakkan nee na nañu gën a renforcer saytu gi nga xam ni moom la ñuy saytu tali yi moo tax mu woo force de défense et de sécurité yi gendarmerie ak police ñu gën a am taxawaay ci contrôle bi ñuy contrôler dem beeg dikk bi. waaye it njiitu réew mi nee na nañu taxawal programme formation chauffeur yi nañ leen gën a tàggat ci mbirum dawal ak code de la route ak ci discipline. njiitu réew mi wax na it ne nañu gën a ñoŋalaat organisation gare routière yi waaye it nee na nañu gën a gaawal renouvellement bi nga xam ni moom la ñu war a renouveler oto yi daw ci transport. ci wàllu càmm gi président de la république mi ngi ñaax gouvernement bi ngir ñu gën a taxaw ci sart boobu ñuy tuddee code pastoral te muy saytu lépp loo xam ne ci élevage la bokk. moo tax njiitu réew mi bëgg ñu yegg ca yokkin wu am solo nii ñuy produire meew ak yàpp ci réew mi. président de la république it nee na nañu taxaw temm ci càcc gi nga xam ni moom la ñuy sàcc jur gi waaye it nee na nañu gën a méngaleeg jamono abattoir yi mooy maanaam fii nga xam ni moom la ñuy lewatalee jur gi. président de la république moom ci boppam nee na bu soobee yàlla moo nar a jiite bis bi nga xam ni moom la ñu jagleel càmm te muy
am le 22 février ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février fële ca Kaolack njiitu jëwriñ yi moom nee na lii nga xam ni mooy agence yi nga xam ne moom la ñu taxawal ci réew mi jot na nag ñu càmbar leen ndax façon bi ñu leen doon taxawalee àndul ak benn pertinence ci doxalinu réew moo tax nee na dinañu taxawal incha allah waxtaan woo xam ne dinañu may ñu gën a càmbar nekkinu agence yooyu fële nag ca Bargny port ba nga xam ni moom lañ fay tabax te muy le port minéralier et vraquier dañ caa seetlu ay yéexte ci doxalin wi moo tax jiitu jëwriñ yi mi ngi woo ministre yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a taxaw ñu taxaw ci taxawaay bu am solo ngir yëf yi gën a gaaw ba port boobu nga xam ni port bu am solo la ci doxalinu réew mi daldi pare ci ni mu gën a gaawee mbokk yi lii lañ leen fi indiloon tey ci conseil des ministres di leen ñaanal jàmm